waaw Cheikh Ibrahima Cissé doom ci Mame Hassan Cissé doom ci Seydi Aline Cissé baabul xadaratul Ibrahim ñu ngi lay ndokkeel di la siyaare ci sa bisab maam di la siyaare ci sa bisab baay sa maam mi nga xam ne moom moo waxal boppam ndeysaan ne wa man raama darki fi siyaaqi nabiyina faqad raama amran mustahal muharam ndeysaan kooku wax na moom ni mel ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam cëy sa maam mi nga xam ne moom moo wax ne moo topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba bindal ni ko mu ne Seex Ibrahima bindal mu ne isa saara xayru naasi suttoora wa in hal yaman fal masiru bàyyi man bàyyi ñes yonent bi laa topp saa bu doxee ma dox saa bu taxee dootuma sarte benn jéem cëy yow mi nga xam ne sa maam Mawlana Seex Alaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu moo ñu wax ne wasaana illaahi nafsi dara laa ura amiru illa ma la safi sëriñ jaayisa man bàyyi ñu si yàlla ñu mën sama bakkan ba du ngeen ma gis mukk man ma jéng wu dégg sama sëriñ yow mi nga xam ne sa baay moo wax ne sa maam moo wax si Alaaji Ibrahima sama wax ne fa law sawruni fil haqiqati lam yaraw siwa saxsin mahbubin bii martabatoo yow mi nga xam ne sa maam moo wax ne man bàyyi su ngeen ma photo woon man bàyyi su ngeen demee ba génne photo yi kenn du ci génne pour yéen ci yàlla sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan yow mi nga xam ne sa baay sa maam moo wax si Alaaji Ibrahima sama wax mu ne waqat kama fati hande mahadi waqat ahmad jamiu rijali xëy bi tamtaxaday cëy moom mi nga xam ne moo tax a wax ne moom keroog bi mu nekkee ci kaw lalu laltaayu bersim mu ne keroog ci la fa ko mat keroog am mboolem góor yi xëy bu yëpp képp lañ nekk ci suufa ak ceeb ndeysaan moom mi nga xam ne sa maam moo wax si Alaaji Ibrahima Ñas ma wax ne sa turandoo ma wax ne fa maa xattoo fi serte wal xar bi fatfatan illa makkata illa li sami sa say ñi nga xam ne ñoo jógee ci penku bi ñi jógee ci xarfu bi ñuy dox ci Makka mu ne xëy gi wurus ma xëy ma Seex Ibrahima ndeysaan yow mi nga xam ne sa maam moo wax ne wa lim laa waxay ni al yawma aynu Muhammadin sarasiru fay kali waay yow mi nga xam ne sa maam moo wax ne ndax lan ana lan moo fi nekk lan moo am ndax lan man bis ni ki tey man baay naa sama jëmm ji mooy jëmm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax lan mbiru suro mbóot ma royaat na ci sama jëmm ji ak taar ba boo xoolee bàyyi xam ne taar ba jël na ko tey mbóot ma xam ne ñooy jël na ko dëgg la yow mi nga xam ne sa maam Mawlana Seex Alaaji Ibrahima sama wax ne maanaam moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kullu ummati yadxuluuna jannata ila man aba sama xeet yi yëpp danañ dugg aljana ba mooy ko bañ a dugg aljana ka yaa Rasul ana kan mooy bañ a dugg aljana mu ne ku ma topp dugg aljana ku ma topp ku ma bañ a topp yooyu bañ a dugg aljana yow la sa maam Mawlana Seex Alaaji wax Ibrahima sa wax ne wa ahlu samaani kulluhum fasaraqin tiwa man qallana ji akra waay ndeysaan yow mi nga xam ne sa maam moo wax ne li yonent bi waxoon moo ko wax boo defee ni sa béré da ngay xam ne moom la yonent bi dafa ne sama xel yëpp dañ dugg aljana ba mooy ki bañ a dugg aljana bàyyi na sama ñooñu jamono yëpp taxe nañ ba mooy ko xam ne rek maa ba ñaan toppaa yéen wala ne mu mel ni bàyyi nañ la ko bàyyi kanaa da ngay woote mu ne wa maa qultu qawli tahwan uridatan wa habtu jamil faisina walaay yaa moom sa maam moo wax si tam Alaaji Ibrahima Ñas moo wax ne mun na nag ku xeeboo wa man saa yaati qubayla mamaati wa man saa an nawaahu ka ahli saqaa'i yow mi nga xam ne sama maam si tam Alaaji Ibrahima Ñas ci guddi gàmmu gi ci la taxawoon tàllal loxoom bii ne gaay kaay leen ngeen jaayante ne yaa ayyuhan naasu man araada sayfu tijaani aw araada jaddu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam falyaatini is annani xalifatu tijaani ma huwa tamit amada hadanaani wa man sakka fi saa fa ara wa asma min ashra ira fata wa isma yow mi nga xam ne sa baay moo wax sama moom la si Alaaji Ibrahima sama wax ne wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannati qudi bila buhtaani ñu ngi lay ndokkeel ci buntu yooyu suñ la ndokkelee ci buntam Imam Assane Cissé man nañ war na defaa ndokkal suñ la ndokkelee ci buntam yaa Fatima Sara war nañ defaa ndokkal suñ la siyaara ci buntam Seydi Ali Cissé war nañ defaa ndokkal suñ la siyaara ci buntam Mawlana Seex Alaaji Ibrahima war nañ defaa ndokkal suñ la siyaara ci buntam Maam Alaaji Abdoulaye Niang war nañ defaa ndokkal dëgg la buntu yi buñ ci fëgg rek war nga ñuy wax waaleykum salaam kon nag siyaar ñu ngi lay ñu ngi boole mboolem buntu yooyu ñu xam ak yi ñu xamul yëpp ñu ngi sukk ci sa wet dala xoolee bët yi nga xam ne moom lañ la xoolee borom waaju taara jooju nga xam ne damaa wax ne imaamuna taqiyun yahmuru naasu bi tuqaa tabibun yurdaayu wa salimun du docteur yëpp mën a faj
bu dee koy faje boo xam ne da ngaa feebar waaye mooy imam bi nga xam ne moom dafa wér ba pare ko fekk nga wér boobu mooy imam Assane Cissé yàlla ñu ko yàlla fayal suñu bëtoom da la xoolee bët yooyu di la seere li wacc lay taala ñi ngi ànd ak mbooleem mbokki taalib yi ñi mën a ñëw ak ñi mënta ñëw teewal nañ leen di fi ñëw comme niñ tëral ñëwee di la seere li wacc lay taala ñi ngi ànd ak comme niñ ko xamee mbokki taalib yëpp mu ci tuddee Cheikh Ibrahima tudd ci sëñ Babacar Diagne mii nga xam ne suñu rakk la moom it ñu fekk ko fii Cheikh Ousmane Cheikh Mohamed suñ tuddee muqaddam yi Cheikh Babacar Cheikh Mbaye Babacar Mbaye Ndiaye ak mboolem ñi ñu àndal buñ tuddee ñun tudd nañ mboolem ñi ci des ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu tey jéggalu kàddu yi nga xam ne yëkkati na ni yëg bi ñu am rek moo tax yëkkati ko asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. def waay Diagne Gade. Georgette Gagnon, resident Georgette Gagnon, صفة الشغل من لسان قيمة فيديا إلى الفيضانات المدمرة وقامت وعليكم السلام. الحمد لله على الإطلاق والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب زدني علما كلمة شيخي اهدني لنا بهذا المقدر والتعطف في نصرتي تأتي لنا بسبب السلام عليكم سيدي من الإسلام nuyu mboolem fi ci fekk ñu leen nuyu leen njaboot ak imaam bi yëpp ñu teew nañu ndax ñii réeréewu ñu ñaan mbir nag te lañ ñu mayee waaye bi ñu tàll yi ci lañ téye suñu loxo dugal ñu fii kon nag ba ñu bukki soxna ba ñëwee it fii lañ jël jox ko suñu weccet ne ko baaxu na mu dugg ci biir ne baaxu na waaye ñu ngi baax ñu ngi sant yàlla imaam moom Laaji Pate Thiam dane imaam bi danga dañ julli jumaa nga ñëw ñu ne rey nañ nit tax mu ne dana mos a am nañ ñu mos a julli benn àjjuma kenn mu ñëw ak si ne xaw ma ñu xamul imaam waaye njëg na bàyyi ñu xam ne imaam bàyyi Abdou Diouf lew na ñëwee di bàyyi ma ànd ak moom ba laaj ne ko sëriñ bi imaam de li ñuy siyaare bi loo ci xam nag mu ne ma waaw pour géey waa jala de ni ngeen benn jaaro boo xam ne bu ko defee fii ci baaraam bu le boo waxee allahu akbar bu kabaree premier sàbbi lay taxaw mag mu ne bu ko wax imaam ni ko bu ko déggee loolu mu ne bàyyi ma ko wax ñu ci sa almuwaat bon boobu mooy imaam Assane Cissé imaam mooy kan mooy kii bàyyi gaaj waxoon bi martoo bi mu lekkee ba noppi te martoo ne maa ngi dem xool xar-xarami bàyyi bi mu xag bi la ñëw ne dama ne jox leen ma parapluie bi mu bëggee dem julli jumaa jox leen ma parapluie yi ma keral yonent yàlla Muhammad ba mu tolloo jamono lii waa ko toppoon jox leen ma parapluie indi parapluie ba muy ñëw ba ma mu ne dama ne wax dëgg loo xam ne nag ñi ko xattan nañ ko yoon waaye bàyyi gaaj moo ko wax mais nettali rek dama ne Assane romb na bàyyi ma nga jëm ca maamam bàyyi gaaj ko wax waaw bon imaam moomu dañoo wax ne moom la ñu siyaare si ñu fi siyaaraat suñ fi fekk rek bàyyi na ne boo jëggee soxla yàlla tëjal yi boo ñëkk a dajee rek bul set dëgg la te maam Alaaji daana wax ne al waladu siru ab yi doom mooy mbóotal bàyyam waaw doom mooy mbóotal bàyyam kon nag bu ñëwee ñun ñëw nañ suñuy aajo lañ waxoon Baye Gaaj daf ne yéen leen seen aajo yëpp teg ko ci sama ndox lii ba ñëw si biir pour nekk bàyyi waaye kon ñun ñii seen aajo yëpp yenu nañ ko teg ko ci Cheikh Aliou Diagne Cheikh Aliou Diagne moom jot na la xëy na moom bu ko tegee ci yow yaa xam nooy def ak sa bàyyi su sa yoon néew ci ñu aajo yu faju lañ bëgg rek dëgg la waaw kon moom noonu sëñ bi ñu ngi lay siyaara waaw kon daal naa ne këriñ bi jaaru te sëñ bi ba mu waxee rek mat na waaye kuñ wax waxal boo waxut mën naa am doo waxati li ci jamat ñu xam ne maanaam ku daanu ci sareet rek talangu di waxtu la waaye li ci rafet yéen ñu ko tëpp seen baax bon wasalaamaaleykum waaleykum salaam alhamdulilah ñu ngi ziar waaye comme ni ko si Abdou Karim waxee rek ndigal
te ndigal Baye Niass dafa wax ne ndigal ak jëriñu ñoo doon ko xam sëriñ bi am nañ kontaan bu baax ñëw fi nga xam ne ñëw nañ ko fii suñu mag ñëw fekk ñu fii yaa ngi bàyyi suñu mag la ci zaahir waaye suñu mag la ci baat ndax ki nga xam ne moo di papaam ak su jël sama yaay ñoo bokk benn ndey ak benn baat sooy ba pare ñu jël ñëwaat bokk fii ci ron Mawlana Cheikh ñoo ko ndeysaan ndax imam jox mu ngir tarbiyam moom ma posé ma ko moom itam Cheikh Imam Assane jox ko ngir tarbiya ko jox ko liggéey bi samp ko mu liggéey ko liggéey bu rafet boo xam ne nii ñun ñëpp ñu ciy kontaan ànd ak ñëpp ndeysaan suñ toogee moom sax duñ bëgg a wax Dëgg la. ñu jël suñ lépp jëfal ko dëgg la boolee ko suñ waajur boolee ko suñ mag boolee ko suñ sëriñ ndeysaan tamit te noonu rek la mën a demee ah ndeysaan waaye daal am nañ kontaan ci yow sëriñ sëriñ bi nag bu ko siyaare amul sikk ne imam ko siyaare dëgg la ndax man xam naa ci lu bëri loo xam ne nii du ma wax waaw waaye jamono dana ñëw rek waaw incha allah lépp dana leer dëgg la ànd naa ak moom ci tukki yu bëri dem nañ Gambie damay nettali rek waaw pour ñi xam ne dëgg waaw siru moom tuxuwul mu te imam mu nekk naan tasroo fii ci àdduna ndeysaan moom nettali nañu dem na benn conférence ci nekk aussi ba mu demee mu ne fekk na ko gouvernement Sénégal ak ñenn ci sëriñu Sénégal yi taxaw ci bunt bi war a dugg mënuñoo dugg ba imam ñëwee ñu ne ko ñu de ñëw nañ pour dugg sax waaye mënuñoo fexe ba dugg imam ne waaw loolu yéen la waaye ñun bàyyi leen ñu seet si chance imam mu ne ba muy ñëw rek lañ ubbi bunt bi ba ñi nga xam ne sax dañoo toogoon bëgg a dugg mënuñoo dugg sax mu ne keroog mu leen dugal ci biir conférence boobu sooy waaye sëriñ bi ànd naa ak moom di dem Gambie waaw bañ demee Gambie ku nekk xam na ne ñoom seen pays dafa am temps boo xam ne dafay tëj minuit demi jot na mu ne ma damay ñibbi ma ne ko sëriñ bi léegi féeri bi wàcc na mu ne ma damay dem de ah ba mu taalee oto bi rek boobu ñu ngi dugg ci ransu bi boobu ransu bi macha allah ñii daw man maa ngi naan ñun de tey Banjul la ñuy fanaan ci hôtel bi waaye bu ñuy yëg si ci terminal bi rek waaw fekk féeri baa ngi taxaw di collection naan ñi nii gaaw leen yéen ñi ñuy xaar dañoo yëg si rek sëriñ bi yëg ci kaw terminal bi rek féeri bi dem laa kon loolu xam nga ne siru la laa ndeysaan ak yeneen yoo xam ne nii bu soobee yàlla jamono di ñëw lépp dana tegtal laa ndeysaan li ñu koy ñaanal yàlla rek mooy gudd fan ak wér waaw waaw yàlla na ko yàlla may amin waay amin yaa rabbi yàlla Muhammad Amiin. sëriñ bi nag ku ko siyaare bàyyi rek nga siyaare imaam moom képp ku ko siyaare rek xamal ne bàyyi rek nga siyaare te ku siyaare bàyyi siyaare nga Seexu Tijaan siyaare nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi yàlla moo wax ne qul in kuntum tuhibbuuna Allaaha fattabi'uunii su ngeen bëggee man yàlla ma bëgg leen rek topp leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku topp yonent bi rek yàlla bëgg la dëgg la te topp bàyyi mooy topp yonent bi waaw. topp imaam mooy topp bàyyi kon dëgg teg nañ buum bi ca booy ba sëriñ bi ñëw nañ siyaare ànd ak suñu mag ànd ak taalib bi yëpp fajoo aajo lañ bëgg ak wërsëg wu yaatu woo xam ne danañ ci mun a dimbalee diine l'islam dëgg la ndax wërsëg soxla nañ ko waaw. mun a dimbalee diine l'islam sëriñ bi ñaanal na ko ñaanaloon nga ñu ko daaw waaw ne xaalis dana am alhamdulilah kenn ku nekk gis nga yokku ci sa bopp waaw man de gis naa ko sooy moom bam ñu koy ñaanal daf nañu yàlla na ngeen am xaalis man nag am naa ko te wax nañu ko fii daaw nañu ko waxoon waaye ñun ñëpp xam nañ ne alhamdulilah ñu ngi yokk kon sëriñ bi bëgg nañ beneen yokkute nag boo xam ne nag amul arrière nga ñaanal ñu ko ci barke imam waaw ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant ñu ngi lay ñaanal yàlla gudd fan ak wér ak wërsëg ci barke yonent yàlla Muhammad asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam mbokk yi sëriñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah mu ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بصبر تأتي لنا بأمل تأتي لنا بصبر الحمد لله sëriñ bi mu ne alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax ci bis bii mu ne bis la boo xam ne bu màgg la ci ñun ñëpp di bis yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy bési mbégte muy bési kontante
muy bésu nangu ñaan muy bisi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te amuñ benn bis boo xam ne ëpp na bis bii ñu ci dajaloo nii ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek lañ dajaloo ndax moom lañ indil diina l'islam mu wàcc ñu wàccee ko ci kawam ba l'islam bi man di law comme ni ko imam daan waxee rek ne mu ne l'islam ñeent rek ci nekkoon jullit ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy juróom waaye tey alhamdulillah ñaata milliards ay jullit lañu mu ne loolu beneen sant yàlla la ñu bokkaat beneen mbir muy tariqati Mawlana Cheikhul Islam ci Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu ñu bokkaat beneen mbir muy alfayda Mawlana Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass wa arda wa anna jamian ñu bokkaat beneen mbir muy Mawlana Cheikh Imam Hassan Cissé radiyallahu taala anhu mu ne loolu xam ngeen ne du lu ndaw rek mu ne buntu yooyu ku fa bokk rek yàlla mooy ku la bëggal boppam mu ne li mu wax tànk benn waay rek mu ne ko Madina fii boo fii ñëw daal dañoo bind ne fii da nga fee war a ñëw moo tax nga ñëw mu ne xaasatan nag ci barab yu mel nii nga xam ne li fi nekkoon ay wali yàlla lañ ay saaliina lañ nga xam ne bàyyi ci boppam radiyallahu anhu dëkkandooru imam bi sant Diop muy Pa Omar Diop ba mu fi dëkk boobu moom rek moo fi nekk bàyyi ne ko demal nga dëkk incha allahu taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nekk sa dëkk bàyyi na ko demal nga dëkk boo ko dëkkee daal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy nekk sa dëkkandoor kon dëkkandoor boobu xam ngeen kan la mu ne wax leen xam ngeen ne imam Hassan rek la mu ne alhamdulillah kon nag loolu du lu ndaw te toog nañ fii ñi mun koo seede nag am na ñeneen ñu ko mun a seede mu toog fii nii am benn waay bu toog mu ne ko kaa ñu lekk waa ji bañ mu wax waa ji bañ mu ne ko xanaa xamul la ne képp ku toog bokk ak ñun lekk insha allahu taala suñuy dugg àjjana ñu lekk ak ñin ñooy bokk dugg biir àjjana lekk boobu du lekk yii rek mooy toogaay yii rek ñu toog loolu beneen sant yàlla la alhamdulillah amul dul sant leen Seydi Aliou muy Cheikh Abdou Karim Niang muy Alhaji Babou Diagne ak taalibe yëpp muqaddam yi ñu góor yi ak yu jigéen yi ñu tudd seen tur ak ñu tudd seen tur di leen wax ne ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di gërëm mu ngi leen di ñaanal yàlla liñ bëgg ñoo ko xam yàlla am na ko te daf koy maye force te yàlla sax moom du wut ku ñuy forcé mooy ki nga xam ne boo ko ñaanee mu ne maa bañ ku ñuy forcé mooy ki nga xam ne da nga koy ñaan mu ne la maa bañ wante yàlla moo ñu ubbil bunt boo xam ne ñaan leen ma may leen waaye yàlla mooy ki nga xam ne moo ñu ubbil bunt boo xam ne moo ne ñaan leen ma may leen ad'uuni astajib lakum kon buntu boobu fekk mi ngi ubbeeku kon buntu boobu fekk mu ngi ubbeeku amul lu ñuy ragal ñun amul dara lu ñu war a ragal bëgg yàlla danañu ko may luñ bëgg rek yàlla danañu ko may xanaa luñ bëgg xaatir sax yàlla may ñu suñ xaatiree mooy xilaat sax yàlla danañu jox bëgg-bëgg boobu noonu yàlla ci buntu boobu kon ñi ngi sant yàlla ci bëgg ci buntu boobu alhamdulillah ñi ngi sant yàlla tamit ci wirde yii ñu nekkee ñi ngi sant yàlla ci wirde yii nga xam ne moom lañ nekkee mooy tariqa tijaan l'istighfar salaatu ala nabi la ilaha illa allah lii yëpp mu ngi ci biir alquran kon ñin sant yàlla rek lañ war a def alhamdulillah suñ mbir amul dara luñ ci war a ragal mu ne ashaabul ijaaba rek ñoo ci nekk suñu waxee sax yàlla jox ñu nangam sax yàlla daf ñu koy jox
xanaa ñu bañ a bëgg benn xéeféer dafa mos a dajeeg ñun benn xéeféer dafa mos a dajeeg mu moom ne ñu ñaanal ko yàlla mu ne mu ñaanal ko yàlla yàlla nangu ñaan gi yàlla nangu ñaan gi wama baal ñi nga xam ne ñun ñoo bokk bagage mu ne waxul nag ñi nga xam ne nag ñin ñoo bokk bagage bokk biir bagage kay ku bokk ak ñit bagage nag loolu amul benn problème ñaanalee suñu bopp buñ ñaanalee boppam rek yéen leen ñaanal mu ne ñin rek lañ ñaanal yéen bu ngeen ñaanalee seen bopp ñun itam suñ ñaanalee suñ bopp mun ngeen ñaanal moom rek lañ ñaanal bon ñu ngi siy sant yàlla kon loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax ñu ngi rafetlu seen taxawaay ñu ngi rafetlu taxawaay yi bu baax ak kóllëre gii ngeen am ak kóllëre gii ñu am ne dara nekk fi lu dul kóllëre nga xam ne dara nekkul fi lu dul kóllëre dëgg la bi ahdillahi iza ahadtum ah uufu bi uufu ahdillahi bi abdillahi iza ahad isa ahad uufu bi ahdillahi ahdillahi iza ahadtum uufu bi abdillahi isa ahad ba tey boo ko waxee rek loolu waaw alhamdulilah yëpp waaw alhamdulilah alhamdulilah yàlla ñu ngi sant yàlla te xam ne ne bés tey bii te xam ne bisu tay bii lu ngeen si xaatir rek yàlla luñ ci xaati rek yàlla jox ñu ko incha allah borom néeg bi moo ko wax borom néeg bii mooy ku ko wax benn bis toog na rek ne ma bàyyi benn bis toog na rek na ko bàyyi mu dal di bind ne Cheikh Ibrahim Cissé awal saa'ilillahi an yarzuqa al ijabata wal qabul amin wa kataba waliduka Hasan Ali Cissé radiyallahu anhu moo tax mooy lu ñaan rek moo tax lu mu ñaan rek dañ koy tiitaroo dañ koy tiitaroo ne yàlla dana ko def ndax yàlla dana ko def waa tiitaru alhamdulilah kon daal alhamdulilah rek la ñu war a wax alhamdulilah alhamdulilah yàlla may leen xaalis amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi te Sénégal yàlla may nañu xaalis ba pare te Sénégal yàlla may nañu xaalis ba pare alhamdulilah am neen pétrole am nañ pétrole am neen or am nañ or am neen jamaa am nañ jamaa imaam radiyallahu anhu nee na or yi mooy lan mooy saalihiin yii nekk si réew mi imaam mu ne or yi nekk fii ci Sénégal mooy saalihiina yi nekk fii alhamdulilah alhamdulilah loolu kon nañ sant yàlla bu baax Nigeria Baye radiyallahu anhu dem na fa Nigeria Baye dem na fa boobu awsa yi seen mbir yaa ngi dëgër booba awsa yi seen mbir yaa ngi dëgër nekk di nguruntu Seewu Kudi Baye di luy Kudi ñi nekk di ngurutu na ko Seexu Kudi mu ne ko lan mooy Kudi mu ne Kudi mooy xaalis yàlla bàyyi na leen yàlla may xaalis bàyyi na yàlla na leen yàlla may xaalis moo tax macha allah tey Nigeria moo tax yàlla wàccee na fa barke wàccee na fa lu nekk moo tax tey Nigeria yàlla wàccee na fa barke wàccee na fa lu nekk waaw loolu beneen sant yàlla ñu sant yàlla nag bi bàyyi nekkee ñun loolu nag kon dañoo war a sant yàlla ba bàyyi nekkee ñun yàlla boole ñi si njaboot ak bàyyi ba yàlla boole ñi ci njaboot ak bàyyi loolu tuutiwul loolu du lu tuuti de dafa am fan yi nii suñ benn mbokk mu ne dafa am fan yi benn mbokkam mu ñuy waxtaan ñiy waxtaan mu ne ma man maa la mag mu ne ko man maa la mag ma ne ko yow Imam Assane moo la mag mu ne ko yow Imam Assane moo la mag bon yow boo ma magee wàññiwuma dara kon yow soo ma magee wàññiwul ma dara ma ne ko maa ngi sant yàlla bi la Imam Assane magee maa ngi sant yàlla bala Imam Assane magee radiyallahu anhu loolu beneen sant yàlla loolu beneen sant yàlla la nit da ngay mën a tontu nit da ngay mën a tontu wante da ngay mën a tontu nit bu la waxee dara nga mën ko koo delloowaat mu ne nit daal su la waxee dara da nga ko war a delloowaat keneen moo mag ma ne ko Fatima Zara moo mag ko mu ne ko Fatima Zara moo mag kooku mu ne ko aywa jeex na barki dem bi ñuy wax ak benn shérif mu ne barki dem muy wax ak benn sërif mu ne ma diw doomi bàyyi mu ne ko diw doomi bàyyi la radiyallahu anhu mu ne ko radiyallahu anhu ma ne ko Imam Hassan ibn Seyd Ali ibn Cheikh al Islam mu ne ko Imam Hassan doomi bàyyi la doomi Seydi Aliou la radiyallahu anhu doomi Seydi Aliou Cissé la radiyallahu anhu du lu ndaw mu ne ko ñett yi nag boo ko dajee du lu ndaw doo ko ëppal alhamdulilah alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu ñu ngi baax sant yàlla bu baax ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di sant lii ñu def nii rafet na neex na mu ne lii ñuy def nii rafet na neex na imaam ñëwoon tamit day kontaan si bu yéen imaam ñëwoon nit day kontaan rek moom xamatoon lu dul nit ku am kóllëre imaam xamutoon lu nit ku am ay kóllëre tukki ay yooni yoon mu ne moom ànd nag bàyyi tukki ay yooni yoon buñ demee tukki buñ demee tukki mu ne ma diw de daf ñoo uruj mu ne ko diw de daf ñoo uruj inna allah laa yahdi kaydal xaa'iniin inna allaha laa yahdi kaydal qaa'idin buñ demee ba diw moomu noonu ñu dem tukki benn jamono bañ demee ba diw moomu ñu tukki benn jamono imaam war a ñëw imaam war a ñëw Nigeria jógee Nigeria ñu nga Nigeria ñi nga Nigeria ma daal di dem lijjanti waajooju ma ne ko sëriñ baa ngi ñëw tey bàyyi dem lijjanti waajooju ne ko sëriñ bi mu ngi ñëw tey ma ne ko tey la la yàlla di ubbi tey la la yàlla di tëj mu ne ko yow mii tey daal la la yàlla di ubbi wala tey rek la la yàlla di tëj moom damaa bëgg yàlla ubbi mu ne ko man moom damaa bëgg yàlla ubbi ñi gaawal hôtel bi gën a cher tey si Nigeria mu ne ko gaawal nga dem seet hôtel bu gën a cher ci Nigeria nga del fa ay néeg yu baax jëlal ko sëriñ bi nga jëlal ko sëriñ bi bi mu ñëwee ba mu ñëwee ba mu toog ba dallu ba mu toog ba dallu mu ne ma bàyyi kan moo jël hôtel bi mu ne ko bàyyi ana kan moo jël hôtel bi ma ne ko sa taalibe boobu Ahmed mu ne ko sa taalibe boobu Ahmad mu ne chim mu ne saay mu ne sim saay saay daa yeddi kay dal xaayidi
inna allaha la yati qayda al-qa'id sëriñ bi sa doom la mu ne ko sëriñ say kii sa doom la sa Ahmed taalibe la sa taalibe la sa lépp la sa lépp la mu daal di ñëw mu daal di ñëw bu ñëwee rek imaam ne ko I will take you to the court ba mu ñëwee rek imaam na ko I will take you to the bu ko court imaam waxee loolu boo buree xam ne ne léegi yëf yi boobu sëriñ bi baal na ko ba ko imaam waxee loolu rek mu daal di ree xam ne imaam baal na ko lépp léegi imaam ne ko nag da nga fexe nga ñëw Madina léegi imaam na ko na nga fexe nga ñëw Madina léegi macha allah yàlla ko ubbi boobu ba léegi kooku yàlla ko ubbi am na lu nekk moom it kóllëre gi daal dina ko rafetal te mu ne kooku kóllëre gi rafetal na ko ci kër gi loolu macha allah mu ne loolu macha allah sant yàlla la nit moom nit te moom imaam daf daan wax mu ne Seydi Ali moo ko wax mu ne ko imaam daf daan wax ne Seydi Ali moo ko wax na ko bu yéen ndaw yi bu ngeen xamee loo xam ne mag ñi xamuñ ko mu ne ko yéen ndaw yi su ngeen xamee loo xam ne mag ñi xamuñ ko na ngeen ko wax mag ñi na ngeen ko wax mag ñi man lii wax na ma ko mu ne lii moom wax na ko ko si Nigeria ci Nigeria yaa ngi dégg beneen bi mu ne beneen bi dafa am benn waay boo xam ne dafa am beneen waay boo xam ne comme li nga wax léegi Seydi Ali ak imam comme li nga wax léegi Seydi Aliou ak imam bu dox seen diggante ñoom ñaar mu am benn mbóot bu dox seen diggante ñoom ñaar Seydi Ali ne ko ah ñun de mbóot nii nga ñu wan nii sëriñ bi xamuñu Seydi Aliou na ko ah yow de mbóot mu ngi ñu won nii sëriñ bi xamalul ñu ko kon mooy li nga wax sànq rek dafa kon mooy li nga wax sànq rek dafa jéggi loolu werante naa seeg ay waa Mauritanie mu ne loolu werante na ci ak ay waa Mauritanie ñoo ñëw naan ma Seydi Ali radiyallahu anhu wa indahu kaza wa kaza fi cheikh ma ne naam dañoo ñëw na ko Seydi Aliou dafa yore ay mbóot dafa yore ay mbóot nangam ak nangam ak nangam ci Pañes radiyallahu anhu radiyallahu anhu mu leen li ngeen wax dëgg la mu ne ko li ngeen wax dëgg la wante ma ne leen bàyyi de dafa am si tafsiri alquran fu mu wax ni dëgg waaye Baye dafa wax ci tafsirul alquran fu mu wax ni dëgg mu ne dafa am benn si anbiyaul mursalina yi mu ne dafa am benn ci anbiyaul mursalina yi muy bàyyi Siise muy Baye Cissé ak bàyyi Seydina Yaqub alayhi salaam ak Baye Seydina Yaquba alayhi salaam dafa màgget dafa màgget mu yore baatin wala mu yore ismullahi lazam mu yore baatin wala mu yor ismulaay azam mu ne daf koy jox Siise mu ne daf koy jox Cissé wante mu wax yaay ji ne ko na ma lakkal xar wante mu wax yaay ji ne ko na ko lakkal xar léegi yaay ji moom Seydina Yaqub la gën a bëgg léegi yaay ji moom Seydina Yaqub la yaay ji gën a bëgg mu ne Seydina Yaqub dawal dama lakkali ji sa bàyyi gàtt mu ne ko Seydina Yaqub dawal nga lakkali sa baay xar bi mu ñëwee ba mu ñëwee mu koy làmb ne ko yow la Yaqub wala Siise la mu ne ko man la Siise mu koy làmb na ko waaw yow la Yaquba wala Cissé mu ne ko man la Cissé de waaw léegi bàyyi ji daal di ko defal ñaan googu baay ji daal di ko defal ñaan googu moo jur tey awliyaullah saalihiin yeeg anbiyaul mursalin yi moo jur tey wali yàlla yi ak yonent yi bon ñaan yàlla amul lu mënu kon daal ñaan yàlla amul dara lu mënu kontaante la rek la ñëwee kon daal loolu ci kontaan rek la ñëwee kële nag bi mu ñëwee Siise kon nag kële nag ba mu ñëwee muy Cissé mu ne ah yow jox naa la mbir mi di ba pare mu ne ko ah yow jox naa la mbir mi ba pare di mu ne ko wallaay papa joxoo ma Yaquba leen ko jox mu ne ko kon de Yaquba lañ ko jox yow danaa la ñaanal waaye yow danaa la ñaanal mu ne ko gis nga mashriqiin yi nii mu ne ko gis nga masriqiin yi mooy tubaab yi xam-xami téléphone yeeg télévision yeeg avion yi yëpp seen xam-xamu téléphone yeeg avion yëpp moo tax ci ñaan googu lañ ko jëlee loo xam ne ñun buñ ko gisee dañ si yéem wante ñun dañ am moo ëpp loolu moo tax ñoom danañ liggéey loo xam ne ñin suñ ko gisee dañuy éemu waaye ñin li ñu yàlla jox moo ëpp loolu kon nag ñu sant yàlla bu kon baax nag nañ sant yàlla bu baax te yàlla li muy maye ba léegi mi ngi koy maye te yàlla li muy maye ba léegi bu koy maye Baye radiyallahu anhu wax rek ba li Baye radiyallahu anhu wax rek nee na xorom bi ñuy def suñ cin yi sax nañ ko ñaan nee na xorom bu ñuy def ci suñ cin yi sax nañ ko ñaan bon luñ ñaan yàlla rek yàlla danañ kon luñ ñaan yàlla rek yàlla danañu ko may bu ñu neexee nag mu ñëw léegi bu ñu neexee nag mu ñëw léegi bu ñuy neexee tamit muy nëgëneku di ñëw par ndànk-ndànk bu ñu neexee it muy ndëgëneku di ñëw par ndànk ñëw ndànk-ndànk nag moo gën benn yoon rek mu sotteeku sa kaw ñëw ndànk-ndànk nag moo gën benn yoon rek mu sotteeku sa kaw léegi ngeen am ay milliards bu ñu neexee léegi ñu am ay milliards mu ne amul sax xaar dañuy génn rek Caw. ñu indil leen dañuy génn rek ñu indil ñu ko te du ngeen ko wari ji te du ngeen ko wari du ji ngeen si sonn te duñ ci sonn yéen ñi xëy rek ñu ngi leen mi ngi nii dañuy xëy rek ñu ne ñu mu ngi nii su ngeen bëggee tamit muy ñëw par ndànk-ndànk rek suñ par bëggee 100 it 000, nag muy ñëw par 500 000, ndànk rek par 100 000 par 200 000 par million rek mu ne loolu baal ñooy xaajate léegi mu ñëw léegi suñ bëggee Caw. léegi mu amul sa xaar mu ne Cissé. loolu amul sa xaar waaw yéenay seet rek mu ne yéenay seet nag taaliba nag moom lu bëgg rek yàlla daf koy def mu ne taalib yi liñ bëgg rek yàlla da koy def dafa am benn gan bu ñëw mu ne dafa am benn gan gu ñëw ma ne ko na nga fexe nga dem uti ay millions de dollars mu ne ko na nga fexe nga uti ji ay millions de dollars boo ko amee tamit balaa nga koo def fenn
boo ko amee balaa nga koy def fenn fexe nga ñëw dugal ko Madina fii na nga fexe nag nga ñëw dugal ko Madina fii ci jumaa ji ci jumaa ji soo ko defee doo ko réccu soo ko defee doo ko réccu ci àdduna doo ko réccu ëllëg it ma incha allah Cheikh ay wil mékki mu ne ko incha allah Cheikh ay wil mekki moom mu ne boobu ba mu dajeeg moom yàlla xam ne ne yàlla xam na ne ndeysaan amul dara ndeysaan amul dara si lu mu ma jox sax amul mu ne booba lim ko jox sax amul ko moo ma dawalal otoom yóbbu ma aéroport defal ma ay teraanga mu ne moo ko dawalal otoom yóbbu ko aéroport defaral ko ay teranga boo ko defalee teraanga mu kontaan mu ne nit nag soo ko defalee teranga mu kontaan lu ñu am lu dul ñaanal ko luñ am rek mooy ñaanal ko rek ne ñaan googu yàlla daf koy nangu te xam nañ ne ñaan googu yàlla da koy xëy nangu rek yàlla ubbi ko ubbi yu rëy mu xëy rek yàlla ubbi ko ubbi yu rëy benn kii àndaloon oo ma ne ma ah ki mu ñaanaloon de yàlla may na ko fatu mu ne kum àndaloon oo ko na ko ah ku ñaanaloon de yàlla may na ko fattu ma toog rek ma ni sëriñ bi mu ne mu toog rek moom itam ma ko faalewut ko lijjantiwu ma lijjantiwut ko parce que yàlla moo nangu ñaan parce que yàlla moo nangu ñaan toog ba jëmmi jamono yónnee ma $200 ñu toog ba jëmmi jamono mu yónnee ko $200 mu ne ma waaw amoon naa xaalis mu ne ko waaw amoon naa xaalis wante xaalis bi wàññeeku na wante xaalis bi wàññeeku na moom danaa la yónnee $200 waaye yow moom danaa la yónnee $200 ma ne ko is not issue mu ne ko no problème ñu toogaat ñu toogaat ba jëmmi jamono ba jëmmi jamono mu ne ma léegi damaa bëgg a ñëw Madina mu ne ko man léegi damaa bëgg a ñëw Madina siyaare si ba mu ñëwee tamit ba mu ñëwee tamit mu indiwaat $200 ma ree mu indiwaat $200 mu ree ma ne ko yow amoon nga xaalis ma ne ko yow amoon nga xaalis macha allah yónnee ñu $200 yónnee ñu $200 loolu mooy suñu wërsëg si xaalis bi mu ne ko loolu moo doon suñu wërsëg ci xaalis bi tamit yow loolu nga ñu si yéene te yow tamit loolu nga ñu ci ba nga yéene ñëwaatee tamit loolu nga ñu yéene ba nga ñëwaatee tamit loolu nga ñu yéene ñu ngi siy sant yàlla ñu ba ngi tey ciy sant yàlla ba tey moo la may yàlla moo la may su la neexoon doo ma defal dara su la neexoon doo ñu defal dara ñun dañoo ñaan rek ñun dañoo ñaan rek yàlla nangu si ñaan yàlla nangu suñu ñaan yàlla na ci yàlla dëkk di nangu si ñaan yàlla na yàlla dëkk di nangu suñu ñaan xaasatan si ñii dëkk sa tant ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ak moom ñun ak yéen ñoo bokk lépp nga xam ne ñun ak moom ñoo bokk lépp yàlla may fattu bu leen ñu bett yàlla nañu yàlla may xol bu ñuy incha fekk allahu dana ko te def incha allah yàlla dina ko def lépp luñ bëgg lépp loo xam ne yéen a ngi koy xaate lépp loo xam ne ñu ngi koy xaatir ci seen xol yi ci suñu xol yi ci wàllu bëgg ci zaahir ak ci baatin ci wàllu bëgg ci zahir ak ci baatin yàlla nañu ko yàlla may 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 ñun ñëpp yàlla maye gudd fan yàlla na yàlla maye gudd fan bu ànd ak wér bu ànd ak wér bu ànd ak jàmm bu ànd ak jàmm bu ànd ak yëkkatiku bu ànd ak yëkkatiku yàlla tàggatal ñu nekk ci diggante asamaan ak suuf yàlla na yàlla tàggatal ñu lu nekk ci diggante asamaan ak suuf barki borom bis bii di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Mawlana Cheikh al Islam barki Mawlana Cheikhul Islam Mawlana Cheikh Ahmad al Tidiane barki Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Mawlana Cheikh al Imam al Hasan barki Mawlana Cheikh al Imam Hasan Cissé radiyallahu ta'ala anhu yàlla barkeel lépp yàlla na yàlla barkeel lépp yàlla barkeel njaboot bi yàlla na yàlla barkeel njaboot gi yàlla feesal loxo yi yàlla na yàlla feesal loxo yi ak adduna xol yi ak yàlla feesal xol yi ak yàlla muhabbatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy sax daiman jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm jazakumullahu xayran jazakumullahu xayran jazakumullahu xayran ma sha Allah ma sha Allah salaamu aleykum wa rahmatullah